su loolu weesoo ñu ñëwaat rapidement ci kaw soxna si ñu fekk mu toog foo xam ni man leer na ma ni mënuma faa yéeg gis naa seeni commentaire waaye ba tey kenn waxuma lu ma mën a comprendre ma bëgg leen indil ay information yu bees ngeen dolli ko ci li ngeen xam su ko defee ngeen wax ma seen xalaat mbir yu ni mel su dee guléet sunu gaal tamit te yaakaaruma ko sax nag du guléet ci l'Afrique ca Bénin mës nañoo fekk ab màggat ca kaw potu courant haute tension moo wàccal boppam waaye la ko fa yéegal xamuma ko ñu dem Abidjan mës nañoo fekk benn maire ci kaw benn kër na mu def ba yéeg fa ump na ma waaye tamit mu wàccal boppam vidéo yooyu yëpp naa leen def ci description bi ngeen xoolal ko seen bopp jëlale naa yeneen nag ay meeru 3 heures du matin ak lu ne ñoom ñu leen di tuddee ay sorcières maanaam njabarkat waaye ku mu neex rek tekkee ko noo ko déggee maa ngi leen di xaar ci commentaire yi